aca gars yi tey ñu ngi ci seen série Dérapage waaw dafa nekk série boo xamante ni wallaahi ay balande wolof ay faralaata de mais seen lumière yi dafa baax xoola comme sama lumière gis nga sama lumière bi mu baaxee nii sama kanam mais am na ñoo xamante ni seen série yi doo xam ne sax kanam bi comme ban série doo ma wax tur de bu doo ngeen ma dugal waaw Dérapage dafa nekk série boo xamante ni dafa am sens trop mais su ma sañoon nag da ngeen ci aborder ay thèmes yu bëri ndax daanaka Dérapage bi Abi ak Bachir kase ngay def Abi ak kee kase dérape waaw ma sañoon daal ngeen waaw saison 2 bi ngeen yokkaat tuuti dérape yi quoi nga xam te ne day gën a bëri dérape yi nga xam te ne accident yi di gën a bëri waaw ñuy gën di seetaan te xam naa ni série bi saison buy am saison 2 la quoi neex na trop Abi yow danga de ni nga soxoree ni nga tuddee journaliste bi tout ñëpp kafee ko ma sii la ko këpp ñu dem xoolaat ko xoolal Abi ak réaction gis ngeen ko saa yi naka de bandi la nag jëlum dugal tuuti rek rang nii gaaw dee ko mu kat dee ko mu nga waaw mu ngi noonu ñu demaat tamit ci Bachir yow vraiment gis naa ni da nga bëgg mais ku ñàkk jom nga bas ku ñàkk jom nga nit gi nga góor yàlla ñun bul yàqu suñu der mooy nit jigéen su la bàyyi danga koy bàyyi amul nii amul yaakaar Abi doxaan na ma 3 fois maa la koy wax nag nga gëm ko man maa tax bëggul delloo ak yow Abi man léegi la nopp te yow xamoo loolu man dama laa ruus nii rek xam nga dama ruus moo tax wax ma la mais tey vidéo bi dama la ko siy wax am yéen yoo xam te ne xoolal bu ma taxal lii nii de booy bu ma tax yëngu ñu demaat si kan Reysa paa bii nii muy yónni yow paa yow amoo fu la sa bopp de ah yow ku la bàyyi ay xale yu ndaw di la doxloo émission nga xëy def am yoo xamante ni xoolal rafetul man su ma deewoon day bëgg a dee ay yenn émission yi du ma taxa jaay sama ngor man te Abi mu ngi sa kaw nag maa la koy wax xam nga seetaan no doo ko seetaan moo tax yéen ñun ngeen di jéem a nax yow yaa gën a xam ne Abi mu ngi sa kaw mu ngi waajal garaaw si yow xam nga loolu sax yow sax xam nga loolu Abi ngi waajal lu garaaw si yow falaayam ak yow nag def si attention bu baax gi nga Abi soo ko laalee man ak yow la dama koo nopp ba dof damaa juum moom moo ma nopp waaw damaa nopp ba dof falaayam ak yow nag du ma si delluwaat ak kan moo déconné waat ci série bi mère yaay Abi yow tam yaa def faute bi yëpp ay nit suñ bëggante da nga leen di bàyyi ñu bëggante mais yow mère kenn xamul lan la kenn xamul loo bëgg Reysa ñëw jóge fee wax la rek nga gëmu te alors que bandi bu mag la man maa la wax mère Reysa bandi la reykatu nit la dëgg la Bachir yoreel na ko xaalis mais tamit Bachir du nit ku bon benn instant de leen xool nag li si kanam réew li bët gi nga Abi su entreprise am bi di suux Bachir moo koy yëkkati wala man wax naa leen ko nag dina si delluwaat kii tam dama koo gëj a gis sax gel bu mool raxu Abi la xaw ma magam dama koo gëj a gis te mu ëmboon indiwaat leen ko si théâtre bi gi nga nit day am benn instant boo xamante ni acteur dañ koy soxlawaat dañ koy soxla si biir série bi gars yu bëri dañ koy laaj dañ koy indiwaat moo gën a rafet quoi loolu maa amoon si ma leen wax yéen waa Dérapage waaw di leen jox di daje ba beneen kii épisode si seen série que ça soit Madior ak Dior wala Dérapage wala série de film ou bien Adja wala léegi si série yëpp laay wax ah désormais si série yëpp laay wax amul série bi mooy bàyyi surtout ma kenn dama doon gis ay temps réalisateurs yi léegi ay ñoom Khalifa Ba bàyyiwuma leen ay ñi tudd réalisé yi nii ñoom du ma leen bàyyi la ma bàyyi kenn léegi ñëpp laay attaqué wax leen di génne faute yi def na tuuti faute yi sax dama koy génne boobu maa ngi gis faute yi di ko bàyyi mu koy génne wax naa leen ko nag te ngeen abonné bës aimé yéen a ma gën a xam ngeen partagé commentaire seen avis wax ma ban épisode wala ban série ngeen bëgg bii di ñëw ma def si analyse big up what's up man from laaxi la rang